lu tax parce que la plupart de layu indi yëpp la plupart ay ressenti la dina ay wax nag comme Bagnès nee na mais pour mu coller ko par rapport ak situation bi muy jëm a décrire noonu selon man dina xaw a manqué rigueur intellectuelle ba léegi parce que amul kenn koo xamante ne mu ngi ci kaw suuf mën na indi benn référence ne yàlla du am xalifa ci bépp zaman mënta indi benn référence ne Seydina Mohamed wax na ne yàlla du am benn xalifa mënta indi benn référence ne Cheikh Tidiane mu ne yàlla mënta am benn xalifa ci zaman mënta indi benn référence déjà su nekkee ne ñoom sax dañuy wax ne par exemple Bagnès du am xalifa loolu ñoom dañoo bëri kiiraay rek mais nañ jël baatu xalifa yàlla rek ala kulli xaal su boobaa ñëpp dinañ d'accord yàlla wax na ne moom jël na aadama mu nekk xalifaam yàlla wax na ne moom def na daawda mu nekk xalifaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne zaman bu nekk rek dina am kenn koo xamante ne dina ñëw pour sellal diini ji ala kulli xaal daa mel ni chaque 100 ans sax la wax Cheikh Tidiane dafa ne isa safa laka min zamanika waahid mu ne fa huwa murad waaye na zaatal waahid mu ne suñ sellale kenn ci sa jamono ala kulli xaal mu ne kooku noonu nañ war a sàpp waaye nag kooku noonu anam loolu Cheikh Tidiane wax c'est-à-dire wax na encore mu ne bi seyri zamanika sir mu ne doxal nag ci sa doxu jamono ala kulli xaal Cheikh Ibrahim moom ci ay référence am sur le futur de la fayda bari na dinañ si ñëw di wax ni rek man maa ngi bokk ci kuréelu sëriñ bu ñuy wax Maolana Sang Barhamu Ndiaye mu nekk mu def benn woote bu biir boo xamante ne il ne s'en est jamais caché à la kulli xaal parce que loolu mooy dëgg gis nga nit su amee mission boo xamante ne dafa universelle wala boog mooy képp nga xamante ne mas nga nekkal fi yàlla à la kulli xaal di nga woote moom lu dagal la te lu war a am la pour nit ñi mën a texe sama genre yi mën sa texe ñi nga xamante ne nag wax dëgg yàlla duñ ci texe ñu xam ne ñoom duñ ci texe rek yàlla wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy Bachir te mooy Nazir maanaam moom may bëggal gars yi waaye nag mooy xuppi gars yi ba tey ala kulli xaal sa nga ñaaw mu ne Seydina Mohamed boobu noonu benn baat kese la yor de pourtant muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah waaye su ko dóoree rek dina am ñoo xamante ne day nekk Bachiran si ñoom am na ñoo xamante ne day nekk Naziran si ñoom kon gëm xalifa yàlla bi du lu bees tey waaye nag weddi ko itam du lu bees tey ala kulli xaal ata Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xamante ne mooy suñu sëriñ ñun ñëpp après am na lu yàlla waxoon gaa ci alxuraan mu ne yow yonent bi gars yi suñ la dikkale ak wax mu ne fa tabayanu mais loolu da nga koy leeral bu baax ba pare yonent bi waxoon na ne man maa ngi dem waaye nag ma ngi leen di bàyyee ñaar yi nga xamante ne soo leen ko toppee ala kulli xaal doo leen réer mooy sama alxuraan bi ak sama sunna alxuraan ak sunna mooy référence du lit de la même façon nag ay taalibe Cheikh Ibrahim suñuy xëccoo ci benn mbir xëccoo mënta ñàkk yëpp xëy na après jëleen si ñoom bugguñu nag vidéo bi gudd ala kulli xaal waaye Cheikh Ibrahim ci boppam kon dafa ne ramaw nii lana ram hi jimaari yu abtahu wa ana diggu iblisin walam akun abrahu Cheikh Ibrahim ne ñu ngi may jam ala kulli alim gars yi bu ñu doon sànni jamra bi ñu ngi may jam loolu déjà zahiran rek kenn mësta gis kenn di sànni jamra Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne ana diggu iblisin mu ne man maay contraire u iblis walam akun abrahu te man du ma abrahu moo nekkoon yéefar bi nga xamante ne benn jamono dafa yéegoon ay éléphant naan moom day dem daane ji màkk kooku may abrahu Cheikh Ibrahim man ne man du ma iblis du ma abrahu pourtant nag gars yi nga xamante ne ñoo ko doon inkaar ci lu mu doon wax lañ ko doon inkaare su nekkee nii par exemple Cheikh Ibrahim dafa indi ay preuves irréfutables yoo xamante ne kenn du ko gis rek inkaar ko kon su boobaa ñëpp dañ koy gëm kon atam Mawlana Cheikh Ibrahim yi nga xamante ne ñëpp mënuñu mubbu ala kulli xaal jamono nañ ko doon inkaar kon inkaar du lu bees ala kulli xaal di wax ne encore Cheikh Ibrahim waxoon na ne fa man raa sa saxwa noxowo mu ne fa huwa raisu ila al Mustafa al mansuri fi kulli jahili mu ne képp nga xamante ne nag wax dëgg yàlla yaa ngi koy sànni ay flèche mu ne jàppal ne yaa ngi sànni Seydina Mohamed bi nga xamante ne moom dañ koo protégé dafa armé wu contre képp nga xamante ne jaahil nga ala kulli xaal kon di wax ne nit ki su nekkee ni moom dafa ñëw à plus forte raison ci biir faydu Mawlana Cheikh Ibrahim dafa war a indi xam-xam boo xamante ne day leer wala boog après ñu confronté wax yi parce que man gënoon na ma neex gars yi nga xamante ne ñoo ngi inkaar man xam naa ni gars amuñu xam-xam man loolu man daf ma biir lu tax man simple fantassin taalibe Mawlana Sang Barhamu Ndiaye bokk si ñu gën a xeebu ci xam-xam
ma ñi may tontu gars yi itam c'est parce que man xam naa ni gars yi amuñu xam-xam lu ma xam akas néew mën naa si indi ay références pour wane ne effectivement ñoom li ñuy wax ni dafa dayif dafa tuuti au moins suñ doon wax sax indi loo xamante ne ay layu Mawlana Cheikh Ibrahim la après ñu confronté wax yi parce que loolu dagan na ala kulli xaalin yàlla amoon na jamono yonent bi gars yi dañ ko doon weddi mu nekkee ni su nekkee ni da ngeen di weddi par exemple alxuraan bii nii ak yonent bi gii nii mu ne indi leen loo xamante ne moo gën a fort te sax doon leen ko indi loolu yàlla teg ci aaya bi donc ça veut dire que ça le fait que ñu confronté ay wax pour xool ku wax dëgg loolu tamit dagan na parce que am na ñoo xamante ne dañuy am benn fausse sensibilité di wax ne képp nga xamante ne da ngay def tapage di wooteel sa sëriñ wala di nii di naa wala di jëm a indi benn esprit de conflictualité da ngaa bëgg fitna wala genre yu noonu déedéet dañoo bëgg leeral rek ala kulli xaal kon di wax ne waa ji muy Madi Barhama dafa ñëw mu ne képp nga xamante ne yàlla dalaa jox diine bu gën ci diine yi jox la téere bu gën ci téere yi jox la yonent bu gën ci yonente yi waruñu laa ndax donc ça veut dire que de façon directe sax je dirais man gëm naa ne xalifa yàlla bi am na maa ngi entre guillemets embrigadé wul ci loolu ça veut dire que kan man dañ maa nax ala kulli xaal léegi nag kay fardu ilallahi wa rasul léegi dèjà balaa ngay jàpp que ne yow diine l'islam moo gën ci diine l'islam yi yow ban diine l'islam nga xam ndax diine l'islam boo xamante ne moom lañ bokk ñëpp ala kulli alim te bul fàtte Cheikh Ibrahim moo xam ne wala yaku xisru diin hazzam wahibina mu ne bali lubbi mahda ataa yi mu ne yow yàlla bul def mukk xottu diine nekk man sama cëru taalibe yi waaye nag damaa bëgg baatin bi mu ne déedéet mu ne baatin bi laa soxla ala kulli xaal loolu waxu Mawlana Cheikh Ibrahim la dinaa def beneen parenthèse nag parce que am na ñoo xamante ne dañuy jaare ñun suñu lay yi nga xamante ne dañuy góorgóorlu akas néew ci béyti Cheikh Ibrahim yi wala ci aaya yi di wax ne gars yi de dañuy agglutiner ay aaya rek pour solal nit ñi maanaam pour jéem a jommal nit ñi mais li ñuy wax du dëgg déedéet ñun dañuy wax di firi parce que même man gëwuma par exemple gëm na aaya ga mais comme le côté arabe pour gondi gars yi déedéet loolu tax ñoo jóg ñun dégguñu arabe waaye nag dañoo ànd ak ay nit ñi nga xamante ne dañoo jàng ñu ñuy firil wax yi de façon littérale ñuy jéem a xool lu muy signifié ci pays yàlla balaa kulli xaal ñu siy dund li may dund arif bi laa kay yàlla kulli xaal kon maa ngi anticiper ci critique gars yi nga xam ne dañoo wax ne de toute façon ñii moom xam nañ leen ñoom dañuy nekk fii di jéem a kii gars yi di leen lëndëmal du lëndëmal lépp li nga xamante ne maa ngi koy wax ay abiyat yi nga xamante ne comme ni ko gars yi di wax waa pays bi dañ koo miin ala kulli xaal ay ñaar rien koo xamante ne dañ koy inventé su nekk ni nag mooy ci interprétation bi c'est-à-dire l'acte herméneutique bi nga xamante ne mooy questionner texte bi pour xool lan la ci yàlla namm ala kulli alim loolu mën na subjectif mais nag de façon littérale nga wax ne lii moom gars yi dañ koo créé moom loolu moom du dëgg kon képp nga xamante ne yaa ngi jëm inkaar dagan na ala kulli alim mais nag mais teg ko ci xam-xam ci fayru Cheikh Ibrahim lañ nekk diw dafa ne nangama sàngam kii ne nangama sàngam kii ne bàyyi wax lii kee bàyyi wax lii xanaa kay du am benn côté paradoxal bi nga xamante ne dina indi benn mbir moo xamante ne da koy réfuté maanaam bàyyi du wax lii après wax lii ñu réfuté ante jamais benn dëgg kese mooy am donte sax am na ñoo xamante ne par exemple dañuy wax ne alxuraan day wax lii wax lee mais ça ne se contredit jamais dina am benn air benn présomption d'un côté paradoxal mais en vrai su dee yow da nga am hikma rek da nga xam ne effectivement lii nii ak lii nii dañoo jokkalante loolu actuellement loolu mooy défi arif bi Cheikh Ibrahim dafa ne moom lu mu namm si taalibe yi mooy ñu am xam-xam bu leer te mu ànd ak dégg Cheikh Ibrahim wax na encore mu ne wa inna saha yaxlamu an la laziza ila maarifatu billahi tabaraka wa taala mais nit ñi suñu wéroon dinañ xam ne dara neexul du maarifa ala kulli xaal kon déjà su ma ñëwaatee ci premier aspect bi nga xamante ne moom la jël muy diine man mi nga xamante ne man xam naa ne man xam naa diine te man diine moo xam naa ni waa ji xamu ko ala kulli xaal parce que su nekkee ne xam na ko comme Cheikh Ibrahim wax na lii ça veut dire que instant yi ñëpp dugg nañ Cheikh Ibrahim wax na ne wala yeku xisru diin has sa muhibina waaye nag bali lubbi max da ataay ça veut dire que lépp loo xamante ne yaa ngi koy jëf si diine bi comme ibadat rek war nga xam xisru bi xam lubbu bi xam lubbu bi ma tegal la si nekk da nga ko war a xam ci kawnu bi xam ko sa bopp Cheikh Ibrahim dafa ne ala kulli alin maarifatul insani an kulla jam'in wa tashtitin fi lxaq tarahu fi insan mu ne amul lenn loo xamante ne maanaam loolu mooy xam nit ala kulli alin da ngay jël lépp li nga xamante ne dafa tàqalikoo ak booloo ci yàlla da ngay xam si nit lii mooy défi Mawlana Cheikh Ibrahim su nekkee ni yow da nga am sa ressenti nag di wax sa xel
loolu duñ ko gaaw a nangu ala kulli aali loolu moo tax ma ne seen wax yi daa xaw a dayif tuuti si diine yàlla dafa wax mu ne fa aqim wajhaka li diine hanifan mu ne fitratallahi allati fatara naasa alayha lu si teg dafa ne laa tabdila li xalqillahi zalika diinul qayyim walakin aksara naasa la ya'lamun yàlla mu ne jubalal sa bopp si diine bu jub mu ne nag yàlla lu mu bindee boppam mu ne noonu la bindee nit ñi ala kulli aali kon ñun kay lu ñu xamoon kay mooy yàlla moom bind nit ñi mais ne yàlla moom naka la bindee boppam déjà ba pare ku nekk xam ne ni yàlla amul lenn loo xamante ne da ko préexister pourtant arab bi dafa ne fitratallahi allati fatara naasa alayha te lu mu si teg dafa ne laa tabdila li xalqillahi mu ne amul kenn koo xamante ne am na droit changer mbindam yàlla bi lu mu si teg encore mu ne zalika diinul qayyim mu ne lii nag muy diine bu jub bi kon yow képp nga xamante ne xam nga wax bii yow yaa am diine bu gën si diine yi mais ku du jàpp ke ne da ngaa jàpp ke ne képp nga xam